yàlla yaa man laa ilaaha xayruhu. bi li ci am na ci beneen boo xam ne moom wàllu feebar lay doon lu mel ne tension ngay jël garabu tension ndax certaine garabu tension yi day waral faiblesse sexuelle. Diabète bokk na ci ndax ku tudd diabète tudd deret ndax deret day circuler ci bopp ba ci tànk te bu sukkar su baree dootul mën a dem ndax ndox tey jii muy mel a lem bu faree boo koy sotti ci biteel du wàcc bu baax a baax waaye bu nekkee ndox liquide rek boo ko sottee daa wàcc bokk na ci diabète bokk na ci li koy waral loolu bokk na ci. li ci des it am ci yoo xam ne kii lay doon feebar maanaam opération bu doon def ci wàllu médecine ci wàllu chirurgical maanaam lu mel opération prostate ñu gaañ leen ci seen prostate yi wala ñu poussé seen moelle épinière li ñuy wax moelle épinière mooy li nga xam ne réseau bi commencé bi nga xam ne moo lënkale cerveau bi ak li ci tànk yi ci yaram yépp yëg-yëg yi nga xam ne tey ji benn laa nañ sa neer yi benn neer ñu gaañaale ci yooyu bokk na ci yoo war a tële am na ci it leneen loo xam ne moom xew-xew la muy li ñuy wax mballu boobu moom bokk na ci li gën a bon li nga xam ne moom waxuma tële waaye day yàq nit yàq te muy lu bari lool rawatina nag jeunes yi nga xam ne dañoo toll ci am soxna te amuñu soxna wala ñi nga xam ne dañoo tukki te sori seen njaboot ba noppi nag ñu wëlbatiku di fi ñuy dundee jigéen ñi di sumeeku di romb seen kanam ñu ciy fan yendoo xool bu guddi jotee seen xel di ci nekk ñu tàmbali fooy seen bopp wala ñuy seetaan ay film pornographie yi nga xam ne baaxul day yàq yaram day yàq yooyu bokk na ci bokk na ci war a tëdd waaye daal li mu ci wax mooy ki nga xam ne day jëfandiku day masturbation na ko bàyyi ndax li mu ko mën a yóbbu ëpp na sax tële kese dana ko yóbbu ba dem bu jëmee mag ay tànkam dootul baax dina ko yóbbu ci xelam dootul gaaw jàppal bari day gaaw di fàtte day gaaw énervé wu day gaaw énervé tey stress da koy joxe te ñaari diineem da koy xaw a saaga ndax fu mu toll di sangu di ngoon ndax góor am na baat boo koy wax dana ko jàpp ay fan yoo xam ne waxuma dootu yëg boppam waaw wala yaasu am na benn baat booy tontu sa borom kër dina ko topp une semaine yoo xam ne dootu neexu góor te góor am na bu fa àggee fur na lay doon bu ñuy boyal jigéen moo koy boyal am na fu muy àgg surtout borom benn soxna yi yàgg ci benn soxna baaxul dañuy tax sa organe yi dootul miin bu baax a baax boobu la ci gën mooy nga wut keneen ku bees sunu mag ñi soo gisee ñu daan dem màgg wut keneen ku bees da leen yóbbuwaat ci ndaw loolu suñu borom moo ko def ci jigéen moo ko def ci góor yaram bi mu gën a miin bu mu jëm ba mu gën a miin ba mu gën ko miin doodu amati yëg-yëgu kooku nan ma baal nag soxna yi waaye loolu moo nekk moo waral suñu borom mi xam ne góor mën a takk ñaari soxna ba ñetti soxna ñeenti soxna moom moo ko xam góor am na bu fa àggee la koy dimbali mooy mu takk beneen soxna moo koy dimbali dañ moytu bàyyi naan doom baaxut doom lépp lu mu la jox da koy nanguwaat parce que doom tey jii boo jëloon benn da lay jox 100 suba booy naanaat da nga laaj 200 lay laaj ëllëg la jaar 300 yi da nga dem ba jëmi jamono sa yaram boo ko doon jox 100 dootu yëngutu nan bàyyi doom yi naan te jël garab naturel te jii nit ma leen ni ñaan nan bàyyi borom bagaasu ngoon yi dugg seen kër yi waaw mu ngoog borom bagaasu ngoon yi nga xam ne ngoon ko ju jógaat seen bagage bu seen ko dugg ci kër yi di wax ci yéen di leen jaay seen i bagage yi ñoo ko jox seen borom kër yi baaxul da leen di rey lekk mën naa baax te du cher aña ceeb reere ceeb ndikkee mburu ku koy def doo waxuma dara waaye musiba la benn hémorroïde dina la yëpp te hémorroïde bokk na ci li nga xam ne dina joxe faiblesse sexuelle wala ndoom sit yooyu bokk na ci waaye boo mënee fexe ba am looy reere cere ju am laalo ju baax boo am meew teg ci meew mu yem nag ndax meew guddi sax am na ñu ko docteur di ko nangu ndax graisse ndax dafa laaj ci graisse waaye boo amee ndox boo amee si cere ju baax reer ji ba suur laala ju baax reer ci ba suur insha allah moom boo koy def di nga mucc di naan sexaw te naan kafe lu yem di naan sexaw lu bari baax na ci.